Nabou Dash dafa mal placé pour wax ci mbir mi xam nga lan moo tax nit koo xam ne yaa ngi sàmm say cër ci biti Rousseau di nettali sa vie privée Rousseau di def yenn yi wala di wax yenn yi ci internet kooku dangaa mal placé pour wax ci daara ak la fa xew ak salbiyaati ak ijaabiyaati. salaamaaleykum mbokk yi gis ngeen coow lii ñuy wax ci li xew ci sëriñ daara beeg yooyu dafa am ay leeral yi ñu ci bëggoon def rek parce que daf ñoo concerné en tant que ay doomu daara en tant que ay nit yi jaar ci daara ba lépp lu ñu am tey daara moo ñu ko may. nekkuñu fi nag pour di défendre daara wala di défendre kuy def lu bon mais dañuy défendre dëgg. Oustaz Makhtar Sarr digganteem ak Nabou Dash wax ji bëri na ci loolu waaye avant tout Nabou Dash am na droit gis lu ko metti lu ko nakari mu dénoncé ko waaye aka neexoon moom Nabou Dash ak ñi koy jàppale ndax gis naa ñu bëri def ay vidéo di ko posté moom sax mu ngi koy republier waat di wane ni dañoo war a protéger xale yeeg yooyu waaye aka neexoon ni muy dénoncé lu bon loolu ci nga xam ne loolu nga xam ne moom la gis ci daara jooju wala moom la dégg ci daara jooju mu koy dénoncé yeneeni mbir ba noppi mu taxaw ci liy defar société bi ba noppi am sutura am kersa taxaw ci bañ a yàq xale yi. Nabou Dash dafa mal placé pour wax ci mbir mi xam nga lan moo tax nit koo xam ne yaa ngi sàmm say cër ci biti Rousseau di nettali sa vie privée Rousseau di def yenn yi wala di wax yenn yi ci internet kooku dangaa mal placé pour wax ci daara ak la fa xew ak salbiyaati ak ijaabiyaati danga cee mal placé pour wax ci. beneen bi mooy boo seetloo fii ci réew mi d'accord règle boo gis day am exception ndax am na ci sëriñ daara yoo xam ne mel nañ nañ war a mel waaye am na ci ñoo xam ne meluñ nañ war a mel ñun duñ défendre jëf ci bu dee lu am la duñu défendre ki ko def duñu défendre ñi koy def duñu défendre ña leen di défendre ndax déjà islam ci boppam moo njëkk a teg xadd teg loi teg ab daan ci kaw ki nga xam ne mooy jëf ju ñaaw ji waxuma la sax doomu aadama de waaye ab mala sax mala yow nit ki boo demee nga sëy ak moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu digle mooy nañ la rey mala bi ab mala waxuma laa ku koy def ay xale yu ndaw kon bu dee jëf ji am na daan yi dafa war a dal ci kaw ustaas boobu def ko waaye bu dee amut wala amaguñ ay preuve yi leer lan moo tax ñi ciy jaare di diaboliser daara. Nabou Dash est-ce que xale yi nga xam ne ñooy dem di def concours international di gagné alquran di gagné ay di jël coupe du monde ci njàngum alquran ci tari est-ce que mës na ci publier kenn di ko féliciter wala def ko statut wala poster ko di ko rafetlu kon luy problème bi ba mbir mi am rek mu profité mel ni ku am lu mu guuxaloon sëriñ daara yi. beneen bi gis naa benn waaye ñu koy wax Ahmed Cissé ak ñu mel ni ñoom génn di dëggal li muy wax mais bu ñu waxalee yàlla mais bu loolu amee ci kaw ci biir daara yi mais nañ xool lu daara di produire ak lu daara di defar bu dee daara dafay yàq comme ni ñu koy waxee nañ xool lu daara defar lan moo tax ndamuk daara ñoom duñ ko publier duñ ci sawar te et puis am na ñoo xam ne dañoo mal placé pour wax ci Ahmed Cissé bu ko dundee wala ñu def ko kooku moom la waaye du càgge ne mbir mi dal na ma rek mbir mu bon mi dal na ma rek sama sëriñ daara bon na ñëpp dañoo bon du noonu.